لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام والكل قد سبا لبست ثياب المجد والبل والمنى وفيك من الأقلام لقيت من الأعداء ما دلنا معا على أنك الليث لمن جاء يبغي منك نيل المهدى حتى يا بسيطا لمن قالوا جان لكم ذو تجرد عذاب شديد لك الدار أبقي من إلهي صلاته عليك ما نديم على الله من قاد بالمصطفى ترى توكلت عبد الخالق لمن لا أرسل عليه بما ديرا لينقل قادما لعبد البي أسلام فقد جاوز السماء على المصطفى خير البرايا محمد صلاة الذي لقاد ما خلد الوصال على المصطفى خير البرايا محمد صلاة الذي لقاد ما خلد الوصال عليك صلاة الله يا خير مدبر بتسليمي يا من عليك سلام من له الأمر كله كما بك لي خال المزيات والرجال عليكم صلاة ما صلاة فيكم من الواسع الباقي الذي خلد الرحمن على ابتلاء الله بدايك خير من له سوة الغدور بلنا يا دين من لا كابا وسيدا خليلا حبيبا خالي ذكره هداياه في بر وبحر تقودني الى ذكري مستقيم كما النفس والمرء عجائبه في البر والبحر لي مدد بكونك مخدومي علومي وإرفاني وسعي زكية لمن بك لي خادا عناي بما بالله أني موت وسفايا لخيرك ما سما لرب البرايا وتوقنا كلي بما قيل لي من خير لساني وأقلامي وقلبي وجثتي لمول الكريم في جل المسلمين لنا أرسل المختار عبدا مقدما خليلا خديما فائقا جملة التمليك لو دار أمدائي خديما مخاطبا وللقاد في أمداد ci marché bi di ko jaayante booy une heure 2 heures mën nañ dajale parce que lu mot ay 60 000 wala presque ay 100 000 sax mën nañ ko ci am bu ko defee jën ay mburu jën ay café jën tàndarma yëpp def ko ñu fexe toog café defar mburu yi jën mayonnaise jënd suñuy poobar ak suñuy soble yëpp defar daggate ko boole ko ci mburu yi buñ xëyee buñ gontee ñu fexe jox ko taalibe bi yëpp ku ci ne nga jot ci sa wàll ndax lan ngir Sëriñ Tuubaa rek moo tax ñu koy def. macha allah parce que lii am na solo parce que dañuy gis Ndakaaru am na ñu si bëri tey. waaw dañuy war ba ngoon mais dañuy am problème ci ndogo. waaw day am bu fekkee ay xale yu ndaw di dajaloo di def lii maanaam lan nga mën a waxaat ñi koy seetaan. wax dëgg moom loolu boo ko xool rek yéen daw na yoram trop ndax ñun dañoo wax ne xooluñ ci dara ndax mbir Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam lañ ciy xool ndax ñun dañuy wax ne ku dem ñu dem ku demul ñu dem ndax Sëriñ Bamba rek moo woote waaw. ndax ñu ngi nii samay rak yu baax nii ku ci ne bu xëyee da jël palaatam dugg ci marché bi ku ci ne mën na indi 6 000 ñii 7 000 ñii 20 000 ba ci ñii ay 25 000
buñ paree ñu dajale ko yëpp bind ko xam total bi ñaatal tollu ñu xam dañuy jënd ci ay mburu ñu xam dañuy jënd ci ay café yëpp def ko tàngal ko jox ko jaamu ko te yàlla yi ak ñi nga xam dañoo yendoo woor ba ngoon jot ñu jox leen ko ngir yàlla te yàlla macha allah kon yaakaar naa image bi bu ñu gisee ñi nga xamante ni da ngeen ci marché bi parce que tey comme li ma wax rek ñu baax ñi dañoo yàq ñu bon ñi waaw parce que xëy na di nga romb nit waaw mu jox la yaakaar sax ne billaahi maanaam li lay jox feneen du ko yóbbu kon yaakaar naa image bi képp ku gis rek xam ne waaw maanaam da nga leen di dimbale billaahi te parce man que jëf la parce que tey yéen a ngi tomb de mais di nga romb xamoo ko guddi xamoo ko mu sànni ci 100 francs yéen a bokk yoon bi yàlla xam ñoo bokk yoon bi te man dama wax ne man yàlla xam na ne man dama leen di wax ne man boo fekkente nit da ci séntu lu ñaaw wala leneen man séntuwuma ko ci ndax dama leen xaalis bi compte la ngeen bindu jox man lu ci manqué man nangu naa jël sama alal def ko ci ndax duma ko ci perte ndax lan ngir Sëriñ Tuubaa rek moo tax ma koy def te li ma ciy wax ne war na Serigne Salim Mbacké dama ci déggu dërëm bi gën a ndaw soxlawu ma ko ci ngir yàlla rek te yàlla tax rek moo tax ma ko ciy def te coono bi ma ci def nii mën naa ko ñàkk a def ndax lan ngir yàlla rek moo tax ma ko ciy def waaw a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen maa ak ndaw ñëpp ci daayira bi waaw koor gi nag moom comme nii lañ koy jàppoo rek wax dëgg si yàlla ay Baay Faal lan quoi ay ndaw lan nag ay tout tànk leen dañuy doog a jóg waaw di ñaan yàlla xam nga lépp luñ man ren déwén mu gën a yokk ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waaw ñi nag kontaan nañ si ñëpp Baay Faal yi toog yëpp kontaan nañ si ñoom gis nañ niñ siy jàppee wax dëgg si yàlla sax année nii la kenn manqué wul di ñaan yàlla nag ni déwén tamit bu kenn manqué waaw wax dëgg yàlla nii rek dañ ko mën a jàppe ñun moom sëñ bi rek a ñu ñor ay tout tànk lan dara ñoruñu lu dul sëñ bi waaw ñun moom amuñu seen fay naka ñoom am seen parce que nit ki aw ñaqam lu mu tuuti tuuti rek bu la ci sànnee dara rek kooku jën nañoo gërëm quoi ñun daal ñu ngi sant ñëpp bàyyi ñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ciy sànni seen ñaq ak ñi ci bëgg a sànni mën ñoo ñëw ñëpp daal waaw ñun moom ay tout tànk la comme ni ma la ko waxee rek dañuy ñaan yàlla daal yàlla yàggal ñu fi yàggal taxawaay bi ak yow mi nga xamante ne bii tamit lépp lu ñuy def ci wàllu Serigne Touba da ngay ñëw teew xam nga di ko yóbbu sore ñu koy seetaan xam nga yow tamit amuñu sa fay quoi di la ñaanal yal na yàlla yàggal sa taxawaay léegi bëgg ndaw ci nekk nag di leen encouragé wu di leen wax ñu gën a góorgóorlu rek xam ne ñun moom amuñu lu dul Serigne Touba amuñu lu comme que dañoo juddu fekk suñu ndey ak suñu baay ci sëñ bi kon ñun buñ ñëwee fekk xam nga dañuy gën a góorgóorlu daal waaw. Moussa Bane yéene bi de moom fi mu ne nii moom mot nañ macha allah moom waaw chaque jour moom nii la moom waaw mburu gis nga de Baay Faal lañ rek bilaay ñu may seetaan moom xanaa di leen sant rek ñu leen ñaanal jàmm rek saa su ne rek di ko sàkku ci ñoom rek xanaa di leen ñaanal rek saa su ne rek koy man itam maay ñaan rek bilaay waaw fi mu ne nii moom ñu ngi sant yàlla bu wér ndax lii moom yàgg nañ koy def moom chaque année moom ñu ngi koy def to boog nañ cee taxaw saa su ne rek ñu koy def mu gën a yokku comme niñ ko doon defee rek bilaay lakal man ya mawla ya sayyidal wara alayka salamullah ya man masula la taymamulus li khajja'an fala khawfa fil islam wal kullu masala Pamboyen TV sant naa leen bu baax gërëm naa leen bu baax a baax di ñaan yàlla ñu toog ba mu doon rajo ñu toog ba mu doon télévision